رمضان ورون جيجل سوير وينيو. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيجي نيو تاي دال دي اوبي بن بونت اك يين تي الاسلام. بونت بي ني واخ نا تاي موغي جيم تي اعمال القلوب مانام جيفي خول يي بوكي كوم ني نين كو خامي يونتو بي عليه الصلاه والسلام نينا يارام دا فا ام بن تير بو تي نيك بو خامني بو باخي يارام ييب باخ so bone tam yaram yeb bon. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasada fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Kon xol dafa nek lu am solo lo xamne dafa jar ñukoy topoto, ndax xol comme niñ ko xame da fay febar soxla ñu fajj ko, da fay tilim soxla ñu foot ko, da fa soxla lek ak naan ngir mu meuna dundu. Tay nak sunu buntu biñuy ubbi mu ngi dugg ci al munjiyat yi nga xamne mom moy sowe xol mo koy foot den nga ba mu set mo koy dundal ba mu meuna dund, waye tam bu tilime mo koy foot comme niñ ko waxe, waye bu febaré tam mo koy fajj. Tombe bi nga xamne mom lañuy ñëk tuddu tay moy buntu biñuy tuddé at-tawbatu mom moy tuub. كم نكو برام خم خم ندي أخي التوبة من الذنوب بالرجوع إلى علام الغيوب وغفر الذنوب مبدأ طريق السالكين ورأس مال الفائزين وأول إقدام المريدين ومفتاح استقامة المائلين ومطلع الاستفاء والاتباع للمقربين. توب دفنك لو خمنا نتكي دفكو سخلة في مطول نح من أي دفكتو بكار لن دفكتو بكارك دفوارا fexé ba bakaram yoy mu set ci wécc ni mu ci sété wécc moy delu ci borom subhanahu wa ta'ala mi nga xamné moko gëna xam bopam yalla mi nga xamné mom rek moy jéggelé bakari motax borom xam xam dañuy wax né ci nit ki dox bi muy dox jëm ci borom subhanahu wa ta'ala départam moy tuub, waye tam digg batam moy tuub, waye mujjatam moy tuub. Kon tuub dafa nek lo xamné du takaliko ak ki nga xamne moy jambi ben waxtu li ci tektal moy borom subhanahu wa ta'ala mu ngi wax ak julidi wax len wa tubu ila allah jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun. E yen ni gam yalla na ngeen tub yen ñep delu sen borom subhanahu wa ta'ala amad na suñu ko defé da ngeen taxé. Te aya bobu nonu mu ngi wacci madinatul munawwara yalla kim don waxal la ñim don waxay moy ñi nga xamne ñoo gëm yoonte yalla muhammad jihad and ak mom, muñ and ak mom, gaday and ak mom, bay seeni alak seeni kër ak seen lepp. Bu fekke ne borom subhanahu wa ta'ala ñoy lay adresser kaddu na ngeen tuub, wala ñoo jitu bok ci ndigal lolu limi firi moy tuub jamono ju nek la ko nit soxla jamono nek la ko wara def. Yalla tek ci ne wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Xaj ni ñu def leen ñaar ñi nga xamne ñoo tuub ak ñi nga xamne ñoo togn. waxne ku tuubul ku ne yow yaay ki nga xamne ya togn. Nañu fexé ñun ñu bokku ci koyel bi nga xamne togn, way ñu bokku ñi nga xamne dañuy tuub suñu bakkar di yenn suñu borom subhanahu wa ta'ala. Tuub dafa nek lo xamne yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ci ñaax nit ñi waxne ya ayyuhan nas tuubu ila allah fa wallahi inni la atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan. Hadith bobu hadith la bu wer. Yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne e yeen nit ñi na ngeen tuub delu seen borom subhanahu wa ta'ala. Ma ngi gën ci yalla ne man mi de damay tuub delu ci sama borom do upp juroom ñaar fukki yoon ci bes bi. Kon tuub moy jaam bi delu ci borom subhanahu wa ta'ala ngir mu mëna nekk ci siratal mustaqim, waya mëna sori tam yoon yi nga xamne ñoy al maghdubu alayhim wad-dallun moy ñi nga xamne yalla daf leen naré moy ñi nga xamne dañu reer dañu sang. Waye tuub momu gëna bu ko borom subhanahu wa ta'ala diglé dafa am ay charte yo xamné mo wara dajé ngir tuub gi mëna am. Charte yoy borom xam xam dañ koy teunk ci ñett ba ñent. Charte bi ci ñëk
moy nit ki reccu tout moy reccu ngi regretter yegna li nga defone kat wax deug yalla du nonu wala li nga waxone du nonu wala ni nga doxale won du nonu sa digante sa borom subhanahu wa ta'ala sa digante jamam yi nga dal di reccu lolou non nga xamne mom nga defone reccu gu deug go xamne yow yeg nga ci sa xol ne man ni li kat reccu nako bu ko defé benen charte bi moy nga bayyi lola lolou nga xamne yang ko don def bo reccu ko nga bayyi ko ci sasa dag ko sanni ba pare ñettelu charte moy nga am yene doto ci delu nga dogu ci ne li doto ci deloti kon li nga don def dang koy reccu waye soko reccu tam nga bayyi ko waye soko baye tam nga fasiyene dogu ci sa xol dogu bu deug ci ne li doto ci deloti waye rek su fekke ne li ngay tuub dafa am aq dom adama yu ci aju bu boba dafa am ay mbir yo xamne mo ci top moy bu fekke ne da nga toño nit ci jew ko wala wax ci tek ci abdram luddul nonu li nga xamne moy wara am moy koko su fekke ne man nga ko wax ngir mu jéggel la nga wax ko ngir mu jéggel la su fekke ne wax gi man ta nek fo tok togon wala fo mbolo mo nekkon wax ci mom luddul nonu jew ko yak deram nga delu fa wax ci mom lu bax sédel ko lu bax wax ci mom ay jikko yu rafet dag ko ci lo xamne mi ngi ci mom bu ko defé diko jéggalul borom bi subhanahu wa ta'ala ay bakaram lola man na kafara man na effacer la nga xamne moy akki doxon sen digënté ci bu fekké ne dang koy jëwulon wala nga yak dara wala nga wax ci mom lu dul nonu waye bu fekké ne dafa aju ci alal jo xamne dang koy jëlon ci nit bu boba alal joyu da nga wara dem dello ko borom ndax dem xam nga ne ki moko mom wala su fi nekatul nga dello ko ñi nga xam ni ay ndonom ñoko wara benn wala bu fekke ni mom nekatu fi gisso benn ndonom alal joyu nga sara xel koko bu ko defé tiyabo ji fekk ko fa bu fekke ne tam tuub gi mu ngi aju ci nga don def lu dul nonu ci lu meene jaayante jëndante masalan di jaay lo xamne dafa haram ba am ci alal joy ci dajale nga nga ci nga bo tuube te tuub gi deggu ci yow moy la nga ci dajale won yépp dang koy delo borom bi subhanahu wa ta'ala nga xamne momom borom mom alal ji ndax ke la joxon la ko momitam daf ko dimbali ko won ci lo xamne lu haram la bu ko defé nga jël alal joyu delo ko borom bi subhanahu wa ta'ala saraxé ko ñu dugal ko ci lo xamne da fay amal nit ñi ñëriñ su fekké ne tam da nga boole yor ay alal yu dagal ak alal yo xamne dafa haram te man nga leena xamé nga dindi alal yi nga xamné mom mo haram dal likoy saraxé joxé ko ci yoon yalla su fekké xamné woko nga nat xol ba japp né alal ji ci haram dal warna mëna tollu ni nga génné saraxé lu tollo ak loolu nga xamné mu ngi ci alal ju haram ji loolu yépp nak borom subhanahu wa ta'ala moko santane da yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam man kana li akhihi عنده مظلمة من ماء أو أرض فليتحلله اليوم من قبل أن لا يكون دينار ولا درهم إلا الحسنات والسيئات رواه البخاري ينتي من نيلا كيب كو خامني سمبوك دنكو يرى الجنة تون مو خام على الله ولا كيب درم لا ما غيتي دي ما سيب ليغي تاي بلا يو اغ جي بس بو خامني درم امو فا دينار امو فا لا فا ام موي اي تيابو ولا اي نياوتيف اي بكار كو ديفه باغ اك جامرو يي توب لا با يوم القيام ني جيل سي جيف يو باخ لين كو جوخ ولا ني جيل سي ني جيف يو بون جوخ لا في خيل بلا نيو اغ فوفا غا دال دي توب تيل سا بروم سبحانه وتعالى سا اك يي دوخ سي ديغنتك يالا يالا افاسيل لاكو كوم بروم سبحانه وتعالى نيم كو واخه واني ن موم كات كيب كو خامني داغا ديف لو باخ بو توبي مام يالا مو فارال لاك واي يوم سخت داف لاكوي فارال واي فاولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات لوح وكان الله غفورا رحيما كيغا خامني مو دون داف لو دون نونو بو جي بو توبي بروم سبحانه وتعالى نياتي فيم ديفون داف كوي سوبي يو باخ داف كوي سوبي يو باخ نخ يالا موي جيغالي موي يرماتي كون بونت لا بو خامني بروم سبحانه وتعالى داف نكو اوبيل غير ني مانتي فوتو با سيد ويتي غير ني مانا جيغي سونو بروم سبحانه وتعالى تي كوم نيكو ينتو صلى الله عليه وسلم دي واخي ني yalla day mo ngi talal ay loxom guddu gu nek ngir nangul tuub ñi nga xamne dañ doon def ay ñaawteef ci becc bi waye becc bu ne tam borom subhanahu wa ta'ala mo ngi talal loxom
ngir nangul tuup ñi nga xamne ñu ngeen def ay ñaawteef de nga ci guddi gi neena lool buntu bobu yalla duko uddu mukk lu ñu bes penj lu ñu jant bi dafa fenké ci soow bi ta nga ba jant fenké soow bi nga xamne tuubey na la yalla di doga tuup de dal li doga tej buntu bobu wala comme benen hadith bi lim ko waxe ma lam yataghargar yalla dafa nangul do adam ñu tuup fek aggu ci sukurat nga xamne day aksina xamne bu boba tuubey na wa su lool amul borom subhanahu wa ta'ala ku tuub nangul la tuup yalla nak bi ñuy santane tuup dafa santane tawbatan nasuha tuub deggu la santane waxna ya ayyuhalladhina amanu توبوا إلى الله توبة نصوحة عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحت الأنهار أي نجم يالا قسنا في يالا نجم لو أي نجم يالا نجم توب دقو دقو سنجم كده في دي أمدنا سنبرم سبحانه وتعالى جيجل لن سيني نياوتيف أن يكفر عنكم مكافر لن مفر لن سيئاتكم سيني نياوتيف وآيتم مو دقل لن الجنة جو خمنه اي داخ اي سيو دا نيو داو تي رونام غيسنا يالا ني توب توب بو دغو غوغو مو ووتو ييمول سات تي نيت نين جيغال سيني بكار وايا داف لين ديك صاح ني سوين كو ديفيت نين جيغال جان لين جيغال سيني بكار وايا نالين دوغال نالين دوغال دوغال الجنة بروم خام خام ني واخنا سي توبه النصوح موي لان الامام حسن البصري نينا هي ان يكون العبد نادما على ما مضى مدعا على ان لا يعود فيه من واخنا رك شات يي تنكون mo dajé ci toob gi rek toob gi deguna comme non la ko hasan al-basri rahimahullah ta'ala tanke ne moy jam bi reccu li wessol dal di doglu ci ne dotu ci deloti ñalla ñalla bolé ci nga xamné dañuy toob nangul ñu suñu toob wërsegal ñu ñu toob bala ñoo ag ci reccu ndax bu boba reccu da fay fess moy nit ki tollu ci sukurat wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.